dal leen ak jàmm. Mbir mi xew Touba la ñuy dooree xibaaru ak safoor bi nga xam ne nag dafa dóor soxnaam ngir mbaxal lu ne mel nag moom mii di monsieur Ndiaye takk der yu guy mbind jébbal nañ ko procureur bu Mbàkke moom dawalkatu oto bi nga xam ne nag dafa dóor soxnaam te dara waralu ko lu dul ne dafa wàcc liggéey soxna si tegal ko boolu mbaxal lu ne mel nag mu daal di mer ba jàppante am seen diggante si la soxna si nag daal di defee ab plainte ginnaaw bi mu amee certificat médical bu fukki fan ginnaaw bi mu jàkkaarloo nag ak procureur yóbbu na ko sa kaso bu correction bi nekk Mbàkke ñu am yaakaar ne nag le 28 décembre dinañ leen àtte ñoom ñaar ñi nga xam ne nag mbaxal moo dox seen diggante ba ñu mujjee fële sa tribunal mu nekk lu doy waar xewe fële sa Touba. mbirum Ndella Madior Diouf bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ñaari liir yi nga xam ne nag ñàkk nañ seen bakkan dund gu ñàkk baax moo ko waral yëf yi mel na ni nag narul yomb ci Ndella Madior Diouf ndax ba ñu ko téyee alxames ba léegi su sûreté urbaine di ko toppe nag faat bakkan ci lu dul coobare. bu ñu sukkandikoo ci yéenekaayu Libération ñoom kat ña ngay wane ne ñaari réew yooyu nga xam ne ñàkk nañ seen dund maanaam ñàkk dund bu jaar yoon moo ko waral maanaam daal ñàkk dund gu jaar yoon moo leen faat bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xam ne nag moo di Libération. ña nga xam ne tamit ñoo ngi doon liggéeyee fële sa bërëb ba ñoom tamit ginnaaw ba nga xamee ne yóbbu nañ leen sûreté urbaine jot nañu leen a déglu ñu daal di yëkkati ay kàddu ñenn ci ñoom nag kenn ka ma ngay xamle ne maanaam léeg-léeg daan na am ñu daan wasine sa bërëb ba maanaam sa kër googa keneen ci ñoom tamit doon liggéeykatu kookee nga xam ne nag moo di Ndella Madior Diouf yëkkati na tamit yi kàddu xamle ne Ndella Madior Diouf daan na jot xaalis bu bari ci ñenn ñoo xam ne dañoo siiw lool te da leen doon gëmloo ne da leen di tuddee kenn ci xale yi waaye daal li am mooy mësula jot yitte xale yi daan dund ci anam yu jéggi dayoo mu nekk ab seede boo xam ne kenn ci liggéeyukaay yi nga xam ne nag liggéeykatu kii di Ndella Madior Diouf yi ci la bokk ginnaaw bu ñu leen doon déglu fële sa sûreté urbaine